waa nijaay oto de laay wut boobu ba léegi man de maa ngi nii taxaw. yow ko yaa tey li ngay def xam nga ni fii du ni xam oto soo bëggee oto da ngay dem ba pale nag sa àngal ba waaw te man sax du ma xul waxu oto waaw sa dem bi ngay dem seeti sa yaay wax dëgg yàlla arrangé wu ma parce que xam nga ni sama ñaareel bi togg dara mënu ko waaw mënu togg mënul fóot mënu passé mënul dara yow téléphone am kacci rek waaw yow yaa mën a nekk si kër gi yaa mën a nekk ak man waaw dem bi wax dëgg yàlla arrangé wu ma dama xamul ma si wax rek waaye arrangé wu ma. waa dégg naa la man kay xam naa ne duma fa yàgg ndax sa ñaareel bii mënul togg mënul dara man de waxoon naa ne ñetti jours sax laa fay am waaye ñaari jours rek laa fay am ndax kii bu ma la bàyyeeg moom dina la rey. ñetti jours moom boo ko fa amee boo ñëwee néew nga fi fekk du ma la ko nëbb daf may rey parce que xol bi tamit baaxul waaw mu mënul togg lu baax ba pare xol bu bon waaw bu toggoon tey jëmale ko saf na xorom wala lii mu mer di fuccaaral te faram waaw yow yaa warul dem awa kay moo yor kër waroo dem. dégg naa la waaye xam nga ni nag sama yaay dafa feebar mënta ñàkk foo ma seeti ko rek ti ñëwaat. yow xam nga ni man yow laa am mooy loolu lii yëpp sama nijaay mu si dugal rek sama nijaay rek dugal ma si takk sa doomu bàjjan du takk ko maa ngi nii takk ko fi may sonal rek waaw. man kay xam naa ni man rek nga am ndax maay aawa buri këram ndax kii moom bëggoo ko dan la ko forcer rek may la ko. waa nijaay yow man de gis naa sa aawa bi jël bagage am yi di dem ba jàmm la. nee na day yaay jëlay seeti xam nga moom du toog moom du sëykat waaw mais dem gi ñun daf nu arrange sax nag ñun waaw ma nekk ak sama ñaareel xaritu jëkkëram suñu kër gi neex ne naa ko boo demee am fa 3 mois waaw waaye xam naa ni léegi mu ñëw waaw moom daf ñu yàqal rek waaw ñu nekk suñu jàmm. moom daal bu nee 1 2 3 rek mun day seeti yaayam bu nu waxee rek mu nekk foofu rek di taxawaalu rek. waaye yow ba ko mu dem kii xam nga ni xale yi ma bàgg moom ba léegi doom yi ma jural la xam lu may def waaye kii fu mu sang problème la xasaw gu mu xasaw rek problème la man bu tooy sama rek ma am problème moo tax ma ay sama may yàkkamte ay gi jeex ma ñëwaat si yow mais comme dem na ñun dañuy noppal rek. nga dëgg sax nag baax na si ndax ñun ñu am jàmm ndax moom dafa bëri histoire. nu muy def ba du histoire yow li nga mën la mënul waaw ñaareel yow li nga mën moom da kaa mënu waaw moom mag la mère la mënatul dara léegi day mottali ko histoire ak xuloo rek lay mottali ko lu mu doon histoire bu ko doon sangu mu baax mais du ko def. ay nijaay sama nijaay man dina ma rey man wax nga dëgg de sangu moom farataalu ko bokkul si ay mbiram de.